لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabina almustafa alkarim salawatullahi alayhi wa salaamu wa ala alihi wa ashabihi tayyibina tahirin. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokki Ruuxul Adab TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir ak sutura sa dàkk di ko sàkk ci yéen yàlla muy baram te kum ko defal nga am ko yéen ñu ko boole. su ko defee ñu ngi jël nuyu beeg ziyaar gi nag di ko teg ci loxo bi Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayyadahullah wa nasara mu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg selli ci sa ngi góor ki jigéen ñi ak fu ñu waay man di dégloo nara dellu si àtte yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ila hadrati rabbi bi ma doon na Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. ñu ngi jëm suñ beneen xasida biñ jëm nag muy harfu dadd matla bi mi ngi tàmbalee ci diyaun min al haadi al bariyati al mustafa xiyaarihimu is anna rabbi qad istafa abaahu wa ataahu maqaama ka annahu muraadul muridi al kainati mustafa tawajjahtu min ahli bi kawla qasairan ilayhi walihi hubbun rasuqun wali iqtifa mu ne diyaawun ak leer min al haadi bu jugee ko ci aji gindil bariyati mbindee fi mustafa kadi kun tànn xiyaarihim seen tànneef ya is ngir anna rabbi naka sama borom xat istafa tànn na ko mu ne ak leer gu jugee ko ci aji gindi mbindee fi te ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy tànneefi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana xiyaarun min xiyaarin man maay tànneef bu jugee koo ci ay tànneef kon dëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy tànneefi lu tax ndax yàlla moo ko tànn Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullu ataaya wa adnaahu axlaahu dëgg kon Muhammad moom la yàlla tànn sallallahu alayhi wa sallam yàlla méng na ko jox na ko bépp may jigal na ko boppam yëkkati na ko moo tax kon moo tax mu ne xabaawu may na ko waataaw jox na ko maqaama ka annahu dafa moom mel ni moom muraadun mooy ku namal muridil kaayinaat nam ak nekk gi Mustafa te moom leen tànn. mu ne yonent Ahmad alayhi salaatu wasalaam dëgg yàlla may na ko yàlla it jox na ko maqaamam mahmud bépp may rek yàlla jox na ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni sax yonent bi moom mooy ku namal namak nekk gi maanaam nekk gi daal lu tax sax nekk gi xam mooy yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam tawajjahtu jublu naa min ahli jógee koo ci sama famille bi Kawlax ca Kawlax saa'iran ma aji dox ilayhi jëm ci moom wa inni wali ñeel na ma hubbun mbëggeel rasuqun bu sax wali ñeel na ma ixtifaa ak topp aw yoonam. mu ne jublu naa jógee koo sama waa kër ca Kawlax maa ngay dox foo jëm ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne fekk na booba ñeel na ma mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu sax la waaye it maa ngi xenc aw yoonam sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy mbëggeel gu dëggu la bindkat bi waxoon ne law kaana hubbuka saadiqan la ataxtahu innal muhibba liman yuhibbu mutia bindkat bi daf ne su fekkoon sa mbëggeel dafa dëggu konoon da nga topp ki nga bëgg ndax nit kam bëgg lay topp waaye bëgg naa topp ma mbëggeel gi yem ci làmmiñ loolu du mbëggeel gu dëggu baa nag def ne man mbëggeel gaa ngi sax ci man waaye nag samay cër yaa ngi ñiy topp yonent Yàlla moo tax alayhi salaatu wassalaam tawajjahtu jublu naa min ahli jógee koo sama waa kër bi Kawlax ca Kawlax saa'iran mi aji dox ilayhi jëm ci moom wali ñeel na ma hubbun mbëggeel rasuqun bu sax wali ñeel na ma ixtifaa ak xencu ak topp aw yoonam bi yoofin ca yoof biles palmaasa ca beles palmaas bi xar bi ca soxu ba taayiran bi moom avion ba di aji naaw
ilayhi jëm ci yonent bi sawqin ànd ak mbëggeel xaddaani jot na ma mu di ni faaba aji sonal ma. mu ne ñu ngi nii ci yoof nag buñ jugee ko Kaolack ñoo neen yoof ca Ndakaaru jugee ko fa jëm Las Palmas ca Espagne ca réewi occidentaux ba tugal ya avion baa ngi aji naaw ñu nga jëm nag ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam maa ngi ànd ak mbëggeel maa ngi ànd ak cofeel boo xam ne jot na ma dëgg-dëgg mujj na ma sonal feebar na ma. bi yoofin ca yoof bi Las Palmas ca Las Palmas bi xar bi ca sooba taa'iran mbir mu aji naaw ilay jëm ci moom bi sawqin ànd ak cofeel xëddaani jot ma mujj ni faamu aji sonal ma. bi baxraa ca baxraa bi ijyaadin ca ijyaadi bi awali masjidin ci njëlbeen ak jàkka bi mawlidin ca bërëbu judduwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw faaka aji gën a matal xaalamine mbindee fi te xafufan ak fegu. mu ne ca baxraa place la ci diggante Makka ak Madina Makka ak Judda ca ajyaadin koñ la ca Makka ca njëlbeen ak jàkka muy masjidul haram ca bërëbu judduwaay yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo gën a matal kóllëre ci mbindee fi waaye moo gën a fegu yépp léegi nag xag si neen nag parce que bi baxra ca baxra bi ijyaadin ci ijyaadi bi awlil masjidin ci njëlbeen ak jàkka bi mawlidin ci bërëbu judduwaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ofa ka gën a matal xaala mi ne mbindee fi taawu fan ak fegu. bi màkkatan ca màkka bi rukkuni laazime ci rukkunu gu màgg ga bi zamzam ci zamzam asiru maa ngi dox maal abraari ànd ak ñu baax ñi xal bi sama xol bi tasawufa tasawufu na bi maanaa sell na. maa ngi nii nag ci màkka xag si naa ci rukkunu yamaani gu màgg gile ci zamzam xag si neen zamzam maa ngi dox maa ko àndat mu nekk naa ñu baax ñi sama xol bi sell na. bi màkkatan ca màkka bi rukkunil azimi ci rukkunu gu màgg ga bi zamzam ca zamzam asiru maa ngi dox maa labraar ànd ak ñu baax ñi xal bi sama xol bi tasoo faa sell na. fa zikruka sa tudd gi di alquran atlu daa ko jàng hende baytika fa sa atlu maa ngi koy jàng hende baytika fa sa néeg bi ata ji maa ngi yaakaar nag ma siidi sama dox ilal haadi jëm ci aji gindi ji waxam mi sama njàqare xat intafa dàqu na. mu ne fa zikruka sa tudd gi ci alquran ndax alquran bokk na ci ay turam zikru. mu ne maa ngi koy jàng ci sa néebu tedd bi te yaakaar a dox jëm ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sama njàqare dàqu. fa zikruka sa tudd gi atlu maa ngi koy jàng inde baytika fa sa néeg atta ji maa ngi yaakaar masiri sama dox ilal haadi jëm ci aji gindi ji wa hummi sama njàqare xat intafa dàqu na. alaa dama ne waawee ya rasulallah judli bi zawratin tuzilu biha karbi fa qalbi taquwafa. mu ne alaa dama ne waawee ya rasulallah ayo yonent bi judli tabel ñeel ma bi zawratin ci ziyaara tuzilu di daa dañeel biha ci moom karbi sama njàqare fa qalbi sama xol bi taquwafa fekk ragal na. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabel ñeel ma nag ci ziyaara goo xam ne dana dañal sama njàqare ndax sama xol bi kat dafa ragal. ndeysaan aksi ba Màkka terewut mu naan yonent bi tabel ñeel ma ci ziyaara la ziyaara goo xam ne daa dañal sama njàqare. xam nga nit dem na ba Màkka te yonent bi sax jarul ko mu defi effort ba àgg ca moom dëgg-dëgg moom nag fu mu mën a ne it teeruwaay bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubluwaay bi it mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax mu ngi ci Màkka te naan ko nag bëgg naa ak ziyaara nga may ma ziyaara la ziyaara goo xam ne daa dindi sama njàqare yi. ida qabila su nangoo ma amuuna ko di kun hóolu ani naka man xadimuhu maay bëkk néegam di liggéey katam te bëddëd dana tasaaroo xaw fii sama ragal ina ni naka man mu diminu jafaakun saxal laa ci béccoo ngeen. mu ne su fekkee ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy maamuun nangu ne man maay bëkk néegam sama njàqare dana tasaaroo sama ragal dana tasaaroo te feelan yonent bi nangu ne mooy bëkk néegam te loolu góor yàlla yëpp sax xam neen ko. wa laqad alima al aqwaamu anni qadimuhu. mu ne naka man mudminu jëfaa kun saxal laa ci béccoo ngeen.
Bilaal ibn Rabah bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna dafa toxlu woon yàgg lool nag ñëwat Madina mujj gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko waa béccangal gi lu ko waral nag mu départ ñëw siyaare si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam habibi sama soppe bi habibullahi mooy soppe bi yàlla bi waxoo moom xaliluhu mooy xaritab yàlla wa adraktuhu jot naa ko ruuxan mi roxa wa kalliman di aji wax ma dikun waxee wa muqtafa ma dikun topp mu ne man sama soppe bi mooy soppe bi yàlla bi mooy yonent bi te moom it moom yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mooy xaritab yàlla te man jot naa ko ne mooy roxo ni ki nga xam ne Isa wax nañ ci moom ne ruuxu laa la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg tamit mooy ruuxu laa la niki noonu nin waxee ne Muusa mooy këllimu laa ki yàlla wax ak moom itam yàlla wax ak naa moom wa muqtafa mooy ki nga xam ne moom leen xencu shakuran muy aji santaak woon niki Ibrahim xaliman mu di aji lewet niki Ibrahim mustaqasan mu di kun ci sàkkoo xettaliku wa mal jë an di wéeruwaay raufan muy ka di ku yërëmi rahiman di aji yërëm xayra man moo gën ca ka nga xam ne xat taxan na faa téye na ci diine ji nga xam ne jéng na ci ak ndëngate jëm ci ak njub mu ne shakur la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku lewet la ku ndi xettiliku la mooy wéeruwaay wi mooy aji yërëm ji moo gën ci képp koo xam ne jàpp na ci diine ji li wawalu kulil muslimina mooy njël benn bépp jullit xaqiqatan ca dëgg-dëgg nag wawalu man aadaa mooy ku njëkka noonoo sharika bokkaale wa anafa ak jëng ak mitital mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mooy njël benn jullit ñi xaqiqatan sa dëgg-dëgg te mooy ku njëkka noonoo it ku bokkaale yàlla wala kuy mitital di dëggal lii mooy xaala wax na fi misaaqa ca koléere ga balaa kera ba yàlla ne alastu bi rabbikum ku njëkk a wax balaa yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam kon kay dëgg-dëgg mooy njël benn ak jullit ñi moo tax mu ne xaala wax na fi misaaqin ca koléere ga balaa awwala buratin njël benn wax ca diit booba ko wax waqaalatu te wax na ko waqaalatu tam wax ko kullu rusuli bépp yonantu kullu ñëpp loo ñeel na ko ixtifaa topp ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a wax balaa yonantu yëpp topp ci ne balaa ñoom xamuñ ko woon di ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee balaa lañ jóg a xam ne ñëpp tontu li balaa la ñu ñëpp it ñu ne balaa kon kay dëgg-dëgg yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mooy njëlbéen ak jullit ñi loolu sikki nekku ci faada mujj na imaamal mursalina di njiital yonantu yi fa tilkumu te ñoom la wa daalika kooku nag mam duuhi mooy sama tagg sa maayikati ku ne wati sarafaata tedd mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la mujj na nekk imaamu rusuli nekk njiital yonantu yépp te yonantu yi ñoom leen rek waaye wa daalika kii nag mooy sama tagg mooy ki yëkkatiku ko mooy ko tedd ki loo ñeel na ko ay kéemtaan tabqaa daa des àqira dëhri ba ca mujj ak jamono xël taraama ndax yow gis nga minal ay ci kéemtaan maa loo xam ne yëpp xaa des na ka ay Mustafa comme kéemtaan yi Mustafa yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ay miracle am ay kéemtaanam daf fay des ba mujj ak jamono alquran jaa ngi nii ba yawmal qiyaama alquran mu ngi fi waaye gaa ñi seen kéemtaan lu noonu bëri yëpp gisatoo fi dara rek ëpp dem na kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo fi des fadaaka zikru loolu li nga xam ne mooy ak alquran mooy tudd gi haada ruxbu bi li nga xam ne mooy ak ragal yallu topp na ko sarmadan ba faw wa kayfa tara naka nga gisee jëm hal jamihi haji ji daje waaye ak mbooloo yi way haj ya xala safa ci safa mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam alquranam jaa ngi nii alquran ji nga xam ne fii des bi ila aaxiri dëhri ba ci mujj ak jamono ci ay miracle mi la bokk ak ragal gi nga xam ne yàlla moo ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nusurtu bi rox bi masirati saxran dimbalee leen ma ak ragal dox weer maanaam noonu daal dañuy ragal yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam
ci lu mat doxa weer looloo tax ba léegi jullit ñi seen xaal nu mën a melit seen noon yi ñu ngi leen ragal xam ngeen ne noonu lislaam yi doole ji leen yàlla dénk yëpp mun ragalutoon jullit ñi bàyyi mën ne songo ni leen benn bëccëg seen mbir jeex waaye nag na surtout bu rox bi moo topp jullit ñi li mu ne li ki noonu tamit bokk na ci miracle yi di mbooloo yi xaj yi nga xam ne dañ dajaloo ca Safa loolu tamit ci miracle yi la bokk de ku ko am yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko am gis nga ab yonantu boo xam ne xam na loolu amut wa kayfa tara naka nga gisee jama haji ji mbooloo yi way xaj ya ala Safa ci Safa mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxoon di fi li ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njumte la ngeen baal ñu jumanti ñu am na mu ngi jógee ko ci jàmb fa saadi bu xeebu gàttul mu xam doon jéem a firi waxu sangam doona Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.